sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni abukara. waaw kon mbokk taalibe yi li ñu leen ko waxoon rek ñoo ngi fii ci Daaru Sakour ànd ak Khelcom Xibaar TV ñu dalal fi Baye Lamine Ndiaye Porokhane te waaye Abdoulaye jiite bi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi ñu tax farataak mbokk taalibe yi ñëpp rek suñu Alaaji Ndiaye di sant bu baax sëñ Xarim Mbay mi nga xam ne moom la ñu àndal ci liggéey bi kon nag dañuy delluwaat rek soxna su mag si daal bi nga xam ne moo waral lépp te mooy lépp muy soxna jaariyatullaahi moom daal nga ñu duggal ba fu jot gi yam rek ñu taxaw fa bu beneen yoon insha allah rabbi Baye. bismillah. waaw comme sëñ Cheikh nee naa la nit toujours boo koy waxtaanee na fekk nga xam ko te nit it xam jëm moom ja du doy da nga koy xam cosaanam. soxna Jaara Buso la sant. mi ngi ganee ci atum 1833 ci dëkk bu ñuy wax Mbusoo bi bi mu màggee ñu jox ko ñu teel koo jàngal alquran jox ko mbokkam mu baax mu ñuy wax Mamar Anta Sali Mbakke mu nekk ak moom ba njabootum bu baax gi feeñee ci moom te ca gën a fi nag moo doon Cheikhul Khadim. Mamor nag boobu mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Xuru Mbakke bi mu fi nekkee nag ba Maba Jaxu tàmbali jihaad ji ci Saalum ci atum 1861 ba yàlla may ko ci ndam ba ci atum 1864 moom it yàlla dimbali ko ba mbooleem ceddo yu nekkoon Saalum doon rey sëriñ si Maba Jaxu not leen ba benn ceddo ñimi tutal reyab sëriñ Saalum nag am jàmm neex lool ñëpp di ay jullit di ay bokk ci la ci nag sëriñ Xaafi Ñang mii nga xam ne moo dëkkoon Jolof yónnee ci Maba Jaxu ne ko damaa bëgg nga ñëw fii ci Jolof dimbali ñu ci ceddo yi ndax boobu ceddo yi ceddo loom lu bon rek la ceddo yi dañ daan dogaale nit ñi di jël seeni xalal sëriñ si it ñu leen di maltraité waaye sëriñ Xaafi nag yónnee ci Maba Jaxu ne ko na ñëw fii dimbali ñu lam def Saalum mu defal ñu ko Maba Jaxu jóg ànd ak gàngoor gu bari ci waa Saalum yi dikk Jolof ci sëñ Afi Ñang ñu ànd wër Jolof ba lii ci yàlla dimbali leen ba nga xam ne benn ceddu ñimeetu la laal ab sëriñ. Maba Jaxu nag war a dellu sàkku ci sëriñ Afi ne ko dama bëgg nga yebal wax ak nit ñi képp kook mën a jàngale alquran na ñëw ñu ànd dem Saalum ñu jàngal nit ñi alquran ndax jihaad ji def nañ ko ba jàmm rek am na waaye njàng xam dafa bokk ci jihaad te yéenay borom xam-xam yi alquran fii la soqe ko ci la sëriñ Afe nag yëngu waxal mboolem ñi dëkkee Jolof te man alquran ñu ci bëri takk seen bagage ñëw ànd ak Maba Jaxu wala ñi ñëw fekk si ko fi ñëw ci Maba Jaxu présenté wu kenn ku ne Maba Jaxu teg la fam la war a teg nga nekk fa nekkal ko fa di doxal jihaad ji ci njàngaleem alquran la ci ëpp noonu ci lañ ko toppee ba bi ñuy ñëw nag boobu Mamor Anta Sali ñëwoon na moo ko njabootam ndax àndoon nag waa këram soxna Anta Njaay Mbàkke soxna Faat Jóob ak soxna Jaara ñoom ñëpp ñëwoon nañ fii ci Saalum ci Maba Jaxu Maba Jaxu nag jox Mamor ndigal ne ko demal Poroxaan am na tund wa fa ne tund wa ñëwee Poroxaan ab teen a nga fa te bëri na ndox te kenn nekkul fa soo demee nga dëkk fa foofa neex naa jàngalee alquran Mamor ci la ñëwee ne sanc yi tund wii ñuy wax Poroxaan ñuy roote ci teen boobu nga xam ne nag ku ñuy wax jëleen moo ko fa gasoon jëleen moom nag dafa faatu biñ ñëwee nag Mamor def fa daara bi mu defee daara nag bëri mbooloo lool te ku dajale aw nit danañ lekk danañ naan ndox mi moom jigéen ñi ñoo ko faree woo waaye soxna Jaara mi nga xam ne moo doon soxnaam gën a xiir ci root mi nga xam ne moom la daan rootal waa daara ji dëkk ci teen bi rek du wàcc seen saa soo dikkee rek fekk ko ci teen bi teenu jàjj la léegi nag nit ñi nag naan teen bi soxna sii de moom moo ci teen bi rek la dëkk saa soo dikkee fekk ko fi ñu ne xanaa moom teen bi ñu ne kii kay moom teen bi bañ tudde ko nag teen ba daan wax seen soxna Jaara
lii moo waral teen soxna jaara ñu tuddee ko soxna jaara ba nga xamee ne nag loolu lépp wéy na nag ba nga xam ne soxna jaara wàcc na liggéey ñu rob ko ci sëg yi ci sëg yi Poroxaan yi ci buntu sëg yi am na soto bu fa nekkoon bu sedd goo xam ne ñu rob ko nag ca penku soto ga ca keru ngoon ga foofu la ñu rob soxna jaara bi nga xamee ne nag rob nañ ko ba dem mboolem ñi nga xam ne ñoom la Maam Mor àndatoon ñëpp dañoo demoon. at mu muy tolloo 1867 waaw la soxna jaara wàcc liggéey bi ko defee nag ñëpp dem boo déggee demu Maam Mor ga ci Njaabakunda demu ñeneen feneen lépp bu réew mi moo jaxasoon léegi nag Maam Mor daal di wax ne ba Maam Mor demee nag la bàttale booba soxna si mi ngi tawat mënta dem Maam Mor daal di wax ne ñun nag mënatuñu toog faaw dañuy dem ca wàccaayu dem ba nag ca la soxna si wàcc liggéey ñu rob ko ci ron soto ba ci buntu sëg ya bañ ko robee nag li ñëpp dem defaluñ ko màndarga kenn xamul ko lu dul ña ko fekkee woon te booba doom Ahmadou Bamba mii di doomi soxna jaara boobu mi ngi ci daaraay nijaayam maam Sàmba Tukulóor wala sëriñ bu soobee ñaar ñoo ñëw seqoon jàngaleem sëriñ bi fii ci Saalum moom fekkee woon na ko moom Ahmadou Bamba bi ñu robee ndeyam ba noppi balaa moo dem fenn moom dafa taxaw ci ron soto ga natt nangami xasab xam ne garab gi moom lu mu yàgg-yàgg mu ñëwee da nga ko fekk ku mu koy tegtalit boo dikkee da nga ko fekk garab gi waaye armel bi moom bu fekkee màndargaluñ ko buy taw mu maase kenn du xam fu mu nekk noonu la demee woon loolu mi ngi am ci atum 1867 bi nga xamee ne nag sëriñ bi natt na loolu dem wéel njàngam ci ay daara def li mu war a dem ba xam li mu war a xam soog a dem nag fekki baayam dëkk boobu ñuy wax Pataar wala Mbakke wala ci Kajoor daal nag sëriñ bi ñibbi na jaar fi mu war a jaar jàng li mu war a jàng ba xam ko dem fekki baayam nag dëkk bi ñu wax Mbakke Kajoor bi mu nekkee baayam Mbakke Kajoor yàggut waaye juróom nag dal di tawat su métti bàttale ko boppam dal di wàcc liggéey la mu ko wax mooy su ma fi jógee yóbbu ma nag deqale bi mu faatoo nag loolu la Maam Mor loolu la sëñ Bamba def jël waaye juróom wi yóbbu ko deqale rob ko fa loolu moo waral Maam Mor rob ko deqale nag booba nag la sëriñ bi nag bi mu jàllee ci jafe-jafe yooyu mu jàlloon ci diggante moom tubaab yi feneen wër fi mu wër ba jël si xaat nag ca yéen Jolof bi mu ñëwee ca yéen Jolof la magi Saalum yi dëkkee woon boori Poroxaan nag am ci ku ñuy wax gaañi jele jébbalu ci seexi sëriñ Tuubaa yi kenn bi mu jébbaloo ci seexi sëriñ Tuubaa yi kenn mu nekk ab murit bu ñuy wax gaañi jele mu dëkkoon Poroxaan jébbalu ci kenn ci seexi sëriñ Tuubaa yi doon taalibe murit gaañi jële moomu nag moo feeñal barab ba gaañi jële soo ñëwee Poroxaan jublu sowu am na benn gent bu ne ci sowu Poroxaan gent ba saam la tuddoon saam kilifa gu mag gu ñuy wax Matar Silla moo ko sañcoon doon sëriñu daara doon nattango Maam Mor Anta Sali Matar Silla nekk saam Maam Mor Anta Sali nekk Poroxaan suréewu diggante bi ndax mën na 2 kilomètres wala Matar Kala moomu nag xat mi nga xamee ne soxna jaara wàcc na liggéey te yëngu Saalum boobu xewoon ci diggante julli di ñoomu neen ci xaccoo nguur gannaaw bu Maba Jaxu wàccee liggéey Matar Sylla moomu ci lañ ko rey biñ ko reyee lakk dëkkam dëkk ba nag gent ku ñuy wax gaañi jale dëkkoon foofu ca saam moom randu dikk ci pàkk Poroxaan bi fekk Maam Mor dem nañ ñëpp dem nañ mu def këram ci bayal bi ci dend ak armel yi waaye moom itam xamutoon kuy soxna jaara lijjantiwul kenn waaye bi mu ñëwee nag njëkk a def këram ci Poroxaan nekk fa moom ak waa këram moom ñu jaboon la ñoon ndax gaañi jale la ak gaañi jale la maamu jale
saa jële jomba jële jee jële ñoo bokk benn ndey ñoom ñoo njëkk dëkk Poroxaan bi soxna jaara demee bi Maamoor demee bi sëriñ bi seexi sëriñ Tuubaa yi nag biñ demee ba sëriñ bi seexal leen gaa ñi jële jébbalu ji kenn ci seexi sëriñ Tuubaa yi bi sëriñ bi ñëwee nag ci yéen Jolof seex sëpp nag di ko fa fekk gaa ñi moomu jógee Poroxaan dem ci yéen Jolof di siyaare ji sëñ Bamba bi mu demee nag nuyoo sëriñ bi xamal ko ne ko Poroxaan laa dëkk sëriñ bi def loolu ci xelam mu yemale ko gan ña fa teew bi nga xamee ne sëñ gaañi siyaare na gane bay ñibbi mu woo ko ci moom dong ne ko soo delloo Poroxaan mu ne ko mu ne nga dem ca xal ga ca buntu armeel ya mu ne ko mu ne ko nga natt nga jublu penku natt naa nga mi xasab mu ne ko mu ne ko foofu de la suma waajur wu jigéen tëdd moom keroog la soo xam ne soxna jaara fii la des mu daal di ñëw nag bi mu ñëwee daal di yittewoo nag seet barab ba waaye booba lépp ab xàll la ab gott la te itam nit koo xam ne dañ ko rob lu mat ñeent fukki at sampuñ fa dara dikk xam ko lu jafe la mu ñëw nag def li ko sëñ bi wax natt naa nga mi xasab xool di seet waaye gisut lenn lu mën a màndargaal ne fii nit a ngi fi ndax defuñ faw doj defuñ fa bant muy wër léeg-léeg mu xelale fii la ba yàgg waaye li ko sëñ bi wax moom xam na ko natt na ko waaye gisul lenn lu ko mën a màndargaal defuñ fa bant defuñ fa dara dañ ko roob rek dem ndeg ci yooyu jamono réew mi toog lu toon kenn fenn ndax ci ay jafe-jafe la woon léegi nag bi sëñ gaañi ñëwee di dem ci ron sota ga di ko wër waaye am na nag gis ga nag yombut ko waaye am na magam ju mu bokkal ndey baay ñu ko wax Maamur Jale moom moo mag gaañi te ñoom ñëpp nag ñu ngi nekkoon Poroxaan sëriñ Maamur nag gis rakkam ji di gaañi muy wër mu ñëw ba fi moom ci ron sota bi ne ko gaañi looy wut mu ne ko man de ku tedd ki moom a waxoon ne waajuram wu jigéen fii lañ ko rob jox ma tegtal ne man naa nga mi xasab boo ko nattee ci taatu garab gi ak barab bi ci lay tolloo mu ne ko waaye gaañi yow do loolu boo del tàggo soo ma ko yëgaloon doo ci sonn man keroog soxna si biñ koy rob fi la ma fekk maa ngi fi woon kaay mu ñëw mu ne ko fii la ba mu ne ko fii la sëñ gaañi natt tegtal bi ko sëñ Bamba waxoon mu xem ca rob ñu xam ne ñoom ñëpp ñu d'accord ne fii la Maamur Jale mii di magi gaañi nag ne ko demal indi daba ci kër ga ñoom seen kër gi ak sëg yi daanaka benn la mu indi daba ñu jël ay banti jana ñu gas fa ay pax jël banti jana dal di ko samp mandargaal ko dal di ko yokk nag ba nga xam ne ku fi dikk da nga xam ne fii ab xarmeel la loolu day nettali boobu maa ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Xamar Njaay doomi baay Alaaji Njaay moomu nag ndeyam ak gaañi Jale ñoo bokk ndey ak baay ñoom nag ñoo dëkkee woon foofu noonu ci dëkk boobu ñox Saam ci dend ak Poroxaan diggante Saam ak Poroxaan diggante bu gàtt la bu jegee la bi nga xamee ne nag réew mi jaxasoo na la dëkk booba daal di tas ña fa nekkoon nag randu si dikk nag ci Poroxaan mooy gaañi Jale moom mu lay wax ak Maamur Jale ak Jomba Jale ak Jee Jale ak Saa Jale ñoo bokk ndey ak baay kon mel na ni kon ñoom ñoo jóge woon ci dëkk boobu ñuy wax Saam ci sowu Poroxaan dikk njëkk a sañ ci Poroxaan gannaaw bu Maam Mor wa demee soxna Jaara wàcc ci liggéey ñoom ñoo fa wuutoon ñoom daal lu fa nit xam ñoo la ko xamal ndax ñoo fa nekkoon boobu ba tey jóguñ fa seen askan waa fa ba léegi si may wax ak yow soo gisee ma tudd ci nag ñooñu ma tudd seereel ne rek lii may wax xam na fu ma ko sos ndax fekkiwu ma ko waaye maam yi ñu fekkee ñoo nettali seen doom nettali ma ñoom maa ngi seen numéro téléphone ku ci am sax lu la lënt soo ma way danaa la diw moo ma ko wax ñu waxtaan ak moom mu gën a leer waaye yaakaar naa lu ma romb du jarate laajte ndax lu ma wér lay doon man kon sëriñ bi lii mooy tegtalu xabu soxna Jaara bi Sëñ Bamba ko wane ci tegtal booba mu ngi Ceyeen Jolof ba loolu amee nag la barab bi feeñ nag nit ñi nag di ñëw nag di ko siyaare si waaye booba xamoon nañ Sëñ Bamba waaye xamuñ woon soxna Jaara fu mu toll xam nañ ne Poroxaan la des rek
waaye kenn mësu koo siyaare ndax xamuñu fu mu toll. kon booba la ñu tàmbali nag di siyaare soxna jaara di toppatoo barabam bi di yëkkati dara di ci def ci gaañi jële moom moo taxawoon loolu. askan wa mi ngi ñoom ñëpp ñu ngi seenu askan ñi ngi Poroxaan. waaw kon sang bi luy mooy feeñu barabu soxna jaara bi. su dee ñu jàll it ba tey. bisimilah. jërëjëf Baye Lamine Ndiaye ci noonu nga ñëwee ci feeñu barab bi lii moom yombul nga gis ku lay waxtaanal ci lu mel nii ci soxna jaara ak ci keneen moo tax dañ lay ñaan suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi téwér lool di sant waa Xelcom Xibaar TV ndax lii lu am solo la ndax day tax incha allah luñ bindu la te day tax ku ci bëgg a jariñu yàgg-yàgg nga koy fekk foo ko jariñoo ginnaaw bi ñu gisee barab bi ak noo sëñ mag bi taxee woon nga xam ne sëñ mag bi muy tut tànk bañ ko dencee foofu la natt ay xasab wax ne diggante garab gi ak fii la barab bi toll biñ demee ba mu toll ci yéen rafet mu yabale wax ne natt loo kay natt gisut far gis ku fekke woon denc ba mu xool kooku it bi ñu nattee tombeeg la sëñ bi waxoon la ka waxoon ne denc bi fii la man fekke woon naa ko mu tolloo nett ginnaaw booba ba sa Poroxaan léegi ibbiku na mu yi jëm si fa barab ba ibbiku na ginnaaw booba fan nan lañ ci taxawaat ndax sëñ mag bi dafa wéyal loola wala dafaa yebale waat waaw kay bi loolu amee na ba nga xam ne barab bi feeñ na cheikh Saalum yi nag gën di dem ci sëriñ bi di siyaare ji ak yóbbu seeni addiya ndax booba yoon wi boo li koy doxal mooy liggéey da ngay def tooli àllarba di yóbbu addiya am na nag kuñ doon wax nag sëriñ Baarataal sëriñ Baarataal taalibe cheikh Mabba wala woon cheikh Mabba moo njëkk a jébbalu sëriñ Touba góor gu ñuy wax Baarataal jébbalu ci moom di di taalibe cheikh Mabba di cheikhu sëriñ Touba sëriñ Baara tàggu sëriñam ne ko dama bëgg a siyaare ji ci yéen mu digal ko mu neex ko lool sëriñ Baara nag daal di dem ci yéen siyaare sëriñ Touba ba mu siyaaree nag bay ñibbi si sëriñ bi déey ko na mu déyee woon gaañi na mu waxoon gaañi mu waxantee ko ak sëriñ Baara waaye sëriñ Baara nag sëriñ bi dafa bind leetar jox ko ne ko Baara leetar bii jël ko nga jaar mbuuma ci sëriñ Mbay mbuuma seexu sëriñ Touba la soo demee nga jox ko leetar bii ne ko yóbbu ci Cheikh Mabaawa na diisoog sëriñ Moussa Dramé seexu sëriñ Touba la nee ko suma barabu nday ba nañ ma fa liggéeyal am néeg sëriñ Bamba moo waxoon loolu bind leetar jox ko sëriñ Baara nag bég ca yoon wa lool te waa sëriñ Baara moom booba xamul sax fuy Poroxaan léegi sëriñ Baara bi ñu ñëwee Kaolack dal fi war a xëy génn te moom faw dëkkam fi muy jaar ba dem dëkkam mooy mbuuma te mbuuma gi ko sëñ Bamba yóbbante moo yoonu dëkkam mu xëyee na Kaolack war a dem nag mbuuma bi muy génn Kaolack booba pom bi dafa guñ ko pom bant la woon pom bu ñàkk pom mag njëkk ñi la woon bi mu ñëwee ba ci pomu Kaolack bi war a tàbbi Saalum taseeg sëriñ Babacar jógee woon dëkkam am Kaolack soxla war a topp sori xaaja war fas bi sëñ Baara ñëwee ba jéggi pom bi rek taseeg sëriñ Mbay jógee dëkkam ñu tasee ci pom bi sëriñ Baara daal di ree ne alhamdulilahi rabbil alamin dal ne ko Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla nuyu na la moom nag boo mag ñi sëñ fi ñu tegoon sëñ bi moom dafa kawee loolu nit ñi nangootuñ sax léegi ne ko yàlla nuyu na la mu ne ko fa nga fa demoon mu ne ko waaw mu daal di génne leetar bi ko sëñ Bamba jox ne ko moo la jox leetar bii de sëñ Babacar daal di jàng leetar ba mu àgg ba mu noppee tegu ci dara lu wëññi tourné façon rek wëññee ko jëm dëkkam na mu wëññee façon nag yéem Baara lool Baara naan ko Babacar looy de mu ne ko ñibbi mu ne ko xanaa jëmoo ci dëkk bi mu ne ko kay mu ne ko waa ji sëñ bi di dox ba léegi fajar ba léegi yaa ngi dox doo àgg mottali say soxla man su ma demee xaaral kër gi boo dikkee fekk ma fa sëñ Babacar ne ko yàlla tere man di soxla sëñ Bamba du ma ko boole suma seen na soxla noonu la sëñ Babacar wàññee ko ànd ak sëriñ Baara dikk mbuuma sëriñ Baara daal di dallu sëriñ Mbay mbuuma daal di waaj dem kër Mabba
yóbbu leetar bi nga xam ne sëñ Bamba ko joxoon diggante Mbuuma ak Kër Mabba war naa mat 1 kilomètre mu daal di waru fatam dikk Kër Mabba man falaa dëkk bi mu ñëwee jox diisoo ci ak sëriñ Mabba Hawa mi nga xam ne moo njëkk a jébbalu sëriñ Touba te moo leen mag jox ko leetar bi mu jàng ñu jël leetar boobu yónnee ko ci seexu sëriñ Touba bu ñu doon wax sëriñ Moussa Dramé bu bari xam-xam la woon moo dëkkoon daaru Pakacar sëriñ daara la boo xam ne borom xam-xam rek ci moom la yemoon kooku seexu sëriñ Touba la woon sëriñ Mabba diisoo ca ak moom sëriñ Mabba ak sëriñ Moussa Dramé ak sëriñ Mbay Mbuuma mi ñu joxoon leetar bi ak sëriñ Baaram mii nga xam ne moo doon ndaw lu ne ca diggante ba ñu jàpp bés déggoo ca kenn ku ne xam bés ba ñu tasee Poroxaan bésub àllarba la daal di yàkkali barab ba yaatal ko bay ko ba mu wër ñu daal di jublu nag ci liggéey yëpp ci liggéey ba ci liggéeyu xabru ba leetar bi la ci sëñ Bamba waxoon mooy sëriñ Mbay suma barab bu ndey boobu yow ak sëriñ Mabba ak sëriñ Moussa Dramé na ngeen ma fa defal néeg bu baax sëriñ Bamba moo santaane woon xabru ba booba tabax xewut sàkket moo xewoon ñoom nag ñu jàpp bésu àllarba la bés ba jotee sëriñ Mbay Mbuuma ñëw na sëriñ Baara ñëw na sëriñ Moussa Dramé ñëw na sëriñ Mabba Hawa moo leen jiite woon ñu dajee Poroxaan bi ñu ñëwee nag ñu dal ci kër kooku ma lay wax muy gaañe gi nga xam ne moo yoroon moom la sëñ bi digaloon ne ko mandargaal ma barab bi danaa xebal ñu ko toppatoo si kon mel ni sëriñ bi la waxoon def na ko ma nga yónnee nag ay seexam pour ñu ñëw liggéeyal ko barab bi ñu ñëwee nag daal di tàmbali nag liggéey ba man fekk naa fi ña fekke woon liggéey ba dem ca ñoo ma nettali nag lii may wax lépp nag ñoom ñoo ma ko nettali ndax sumay maam lañ ñii sumay baay lañ te teewoon nañ ci liggéey ba te ñoo ko doon liggéey te nettali nañ ma nañ ko doon liggéeyee laa leen bëgg a leeral la ne nii nee nañu bi ñu ñëwee dañoo fàkk place ba mu yaatu ñu dem wuti bant yiir moo doon bant yi gën a for yett ko ba mu rafet ñu rëdd néegu rong juróom benn mètre néegu rong moom lañ rëddoon 6 mètres mooy yaatuwaay ba sama way juru góor nee na ma soororu Tuubaa bi Lamp Fall nee na ma yaatu boobu ngay gis 6 mètres la moom ma ko wax moom nag da daan ñëw Tuubaa saa su ne muy natt lu mu romb natt xayma ko ci alquran nam toll moom mooy suma way juru góor ñu koy Ousmane Ndiaye moo ma wax ne ma soo seetee sooro bu mag bii di Lamp Fall boo demee ba ca digg ba rëy boobu soo ko nattee juróom benn mètre yu carré yu rond la sëriñ bi itam bi nga xamee ne mag ñi dajee na ngir liggéeyal sëñ Bamba xabru soxna jaara bi dañoo natt lu mat 6 mètres 6 mètres boo ko bëggee xam da ngay natt 3 mètres samp ci digg ba jël buum nga samp teg ca rëdd mu wër su wërngaloo rek côté bu nekk 3 mètres lay doon su ko defee pegg ak pegg boo ko nattee 6 mètres lay doon loolu moo doon xabru soxna jaara bi nga xam ne mag ñi njëkk nañ ko liggéeyal nee nañu biñ ko liggéeyee sàkketu xat lañ ko sàkkete woon booba firnde feer xew dañ koo sosom juróom-ñaari laa lañ ko defoon laat xam ngeen laat ga taxu xat lañ ko sàkkete woon gayeti waax lañ ko liggéey woon waax boobu mi ngi am ci côté Njaabakunda ci dëkk bu ñuy wax Jaxajar ñoo amoon banti waax dañoo takk ay mbaam wari mbaam dem ca àll booba xam naa diggante mag Poroxaan dana war a mat 20 kilomètres bi ñu demee ñu dagg gaxeti waax sëf ko ci mbaam indi bi ñu dikkee ñu takk càkkaar ba lu mel ni ak sendel na mag njëkk ña daan takkee néegu rong gaxeti waax la daan doon ñu takk càkkaar ba gaxeti waax liggéey ko ba mu rafet ba nga xam ne gis lu mel noonu yomb ci yuy jamono bi ñu takkee càkkaar ba dem wuti ñax ci dex gu ñuy dexu kët jaata fa am dex gu ko wër moo xamoon ñaxum ñantang boobu ñaxum ñantang moo gën ci ñax yi
borom barke yi moom la ñu xaddee seen néeg yi ndax ca la weer yebu ko te mën naa yàgg te max yebu ko dafa diis ñu dem uti gayte dem uti ñaxum ñaantang dikk nag xaddee ko càkkaar ba kon liggéey ba nii la gattaxu xat la woon néegu rong la juróom benn mètre la juróom benn laat lañ ko laatoo gaytu jën yiir la yu jege ñaxum ñantang la ñu ngi ko jëlee ji woon kët jaata bi ñu dikkee rabat bu rafet xëdd bu rafet ba mu mat ñu daal di faxas ko fàkk ko fëgg xofet ko ba mu rafet bi loolu amee ñu daal di gën a yaatal nag barab ba dem wuti nag sallañ leeñ barab ba ba mu rafet nga xam ne boo fa duggee dara du la taq noonu la mag ñi def ba nga xamee ne néeg ba noppi na nag mu rafet lool yéeme lool waaye néeg ba day mel ni ca xarmel yam nekk génn kër gu ndaw moo fa nekk mu nekk ci biir xàll bi ndi boobu dëkk ba gent na lu mat ñeent fukki at diggante bi sëriñ bi joxee ndigal loolu ci Ceyeen ak bi soxna jaara wàccee liggéey soxna jaara mi ngi wàcc en 1867 sëñ Bamba mi ngi joxe ndigal loolu en 1912 loolu soo ko dee seet ci calcul xam naa dana romb ñeent fukki at xam naa bu ngeen paree seet loolu ñaata la rek 1867 ak 1912 la sëñ Bamba joxe ndigal la ci la mag yi ci la murid yi liggéeyal soxna jaara ni boobu ci anam gii ma la wax liggéey boo xam ne yéemoon na adduna yëpp waaye nag booba barab bi kenn xamul fu mu toll mag ñooñu ñoo ko feeñal def ci loo xam ne dina jaral nit ñi ñu jóg di ko seet si loolu ndigalu sëñ Bamba la woon seexam si la ko digaloon léegi nag xabu bi noppi na liggéey ba mat na bi loolu pare nag mag ña teg ca rëdd hectare gis nga yéene mag ñi sëriñ bi lépp lu mu mës a bëgg defal nañ ko ba defal ko lu kawe njort dañoo natt lu mat hectare mu wër nag xabru ya loola lépp ñu jël ko ñu naan ma lii lan la ñu natt hectare bay ko def ko mel ni mu kan mel ni kuy fondement tabax booba tabax xewut sange moo xew sange banti yiir lañ koy defee wala banti dimbo jana da ngay gasum kan di wuti bant yi rek di ci def di suul di dina kos moo xam ne diggante bi bëy du ci xaj dara du fi xaj noonu la ñuy defee sange noonu la ñu defalee soxna jaara gannaaw néeg ba ñu sange ko ci bant yiir ba mu wër sange sa matoon na téeméeri mètre yu carré loolu mooy hectare loolu de la ñu mag ñi waxoon sange sa nag moom fekkee naa ko mboolem ñimaase man jamono ci Poroxaan ñëpp fekkee nañ barab ba kon lii la mag ñi liggéeyaloon soxna jaara muy néeg ba ak sange sa nit ñi nag tàmbali ni ñëw nag di ko siyaare si bi loolu amee nag ba nga xam ne nit ñaa ngi ñëw di siyaare si léegi ka ñuy wax sëriñ baarataal moom mi nga xam ne moo demoon ci sëriñ bi ba mu jox ko ndigal la dellu nag ci sëriñ Touba boobu sëriñ baa ngi njaareem ba mu demee siyaare ko ne ko liggéey ba dee man na daal di wax sëriñ bi nañ ko liggéeyee sëriñ bi sant ko gërëm ko ne ko nag baara soo demee seetal ma ku man alquran mu sax fa barab ba di jàng alquran ci saa yu mu ko mënee ak nu mu ko mënee sëriñ baara daal di ñëw wax ak mbokkam mu ñëw Abdoulaye Sakho ak ci su alquran la waaye nekkutoon ca dëkk ba bu mu demee mu woolu ko mu ñëw mu ne ko barab bi de sëriñ bi liggéeyloon nañ ko liggéey nañ ko ba noppi sëriñ bi nag daf maa jox ndigal ne naa seet ku ko mën a jàngal alquran mu sax fi barab bi jàngal alquran di ko jàngale ba mu ko waxee ne sama xel yow la daj yow sëriñ Abdoulaye Sakho it mbir ma neex ko lool mu ne ko loolu de danaa ko man mu ne ko kon nag bisimilaay barab baa nga noonu kon féetewoo ko di fi jàngal alquran ci ndigal Sëriñ Tuubaa sëñ Abdoulaye Sakho nag daal di indi waa këram amoon nay soxna ñaari xedi te kenn nag mu nga tudd soxna Xadi Njaay
kenn ko mi ngi tudd soxna Xadi Saaxo ñoo ñëpp xam naa leen xam naa seeni doom bi ñu ñëwee nag sëñ Ablaye daal di samp daara ci këru boppam gi sëñ Ablaye def këru boppam samp daara di jàngale alquran ca kër ga guddi waaye bu bëccëgee mu yóbbu njoowaan de wékkal ko ca ron sataga dong yi wër ko muy jàngale alquran man suma nijaay ji bokk ak sama ndey foofu la dalee jàng te Ablaye Sakho moo ko dalal kon kooku fekkee na ci lu bëri te moo ma nettali lu bëri te barab boo fa nee dalee fa jàng doon fa jàngee loo wax wér na suma nijaay bokk ak sama ndey moo ma nettali lii te booba Porokhane la doon jàngee bi loolu amee nag sëriñ Abdoulaye Sakho sëriñ Baara dolli ko xelaat ne ko sëriñ Baara wax sëriñ Abdoulaye Sakho ne ko dikkal dem njaarim ci sëriñ bi soo demee nga siyaare ko xamal ko ne maane ca barab ba da ciy baax sëriñ Abdoulaye daal di waaj daal di ñëw njaarim ci sëriñ Touba siyaare ko xamal ko ne ko barab ba de man la fa Baara teg sëriñ bi dalal ko waxtaan ak moom yëkkati kaamelu alquran jox ko ne ko soo demee del jàngee kaamil bii daal di ne ko sëriñ Abdoulaye mu ne ko Mbàkke mu ne ko soo demee nag barab ba ndem wuru mu na noona soo demee nang fa def luy jëriñ bindeef yi Sëriñ Tuubaa ne ko soo demee nang fa def luy jëriñ bindeef yi waaw moom it bi mu ñëwee mu jàpp ne luy jëriñ bindeef yi ñam bi dara jiituñ ko ca mu daal di dem wuti banti ñam bi jëmbat mboolem kuur ba la ko wër te booba suuf su bees la day nangu mbay ñam bi nag baaxaay boo xam ne foo natt baax nga romb na ko ba mu noppee nag sëriñ Ablaye Sakho wéyal ndigalu sëñ bi ne comme dafa waxoon ne nañ ko fi defa naa fi def luy jëriñ bindeef yi te ñambi la fa def ñambi ja baax na bëri na neex na mu jël daba def ci bunt ba daal joxe ndigal ne képp koo xam ne xaajo woo nga soo dikkee gasal li nga bëgg yóbbu te bul fay dara loolu moo taxoon nit ñi nag réew ma ñëpp nag di dikk Porokhane di jël si ci xewal yi di dellu di dellu di ku dem sa morom dikk ndax ku dikk jël dara yóbbu sa morom gis ko dikk soo dikkee jël yóbbu ñu def nag Porokhane yoonu tool ngir jëriñ loolu nga xam ne sëñ Bamba moo ko digaloon sëñ Ablaye Sakho léegi nag sëñ Ablaye Sakho moomu daan na jiite xeet daan na jiite xeet ca këram ca dëkkam waaye tund wooyu yëpp daan na ñëw di julli ci moom julli xeet ñaari gàtt la daan yeew nag benn bi bu ñu jullee ba noppi ñu lewetal ko saamal ko nit ñi dëkkaan yi kenn ku ne jël sa wàll yóbbu benn bi nag mu lewetal ko bàyyi ko këram muy tëbastul waa këram loolu la saxoon ba tax ne nit ñi it fu ne leen daan jógee ñëw di fa jullee si xeet bi loolu amee nag sëriñ Ablaye Sakho def na ko ay xat mii mujj nag ñu ko mujjee def nag bisu tëbaski ñu waaj nag war a julli ji soxnaam su ndaw suñuy wax ay sutu manka moo ma nettali lii dëkkoon na ma ak moom moo ma nettali lii may bëgg a nettali nee na nijaayam day tëbaski yu mujj yi daf ko jox yére yu weex ne ko fóotal ma ko bu ko dàkkarle bu ko gom bu ko paase ay sutu manka nee na ma jël yére yi fóot ko ba mu set ma leem ko ba mu jëkk ma teg ko bisu tabaski bi ma jël yére yi yóbbul ko ci néeg sëriñ bi def ko ca ngegenaayam ngir su waajee war a julli ji war koo sol nit ñi nag jógee ci seeni dëkk dikk nag ci kër sëriñ Ablaye Sakho toog ci buntu kër gi toog yenn toogakaay yi ngir nigal sëñ Ablaye bu génnee ñu ànd dem ci jullikaay ba sëñ Ablaye nag daal di dem sangu ba noppi xajji ay yéram teg ci bopp lalam war a sol ngir jiite ji nit ñi ci ca jullikaay ba soonu ci yére yi wàcc liggéey lii soxnaam si ko fóotaloon yére yi ñu ko asitu manka dund naa ma ak moom diir bu yàgg moo ma ko nettali nii ma ko nettalee la ma ko nettalee mu ne sëriñ bi nekk ci biir néeg bi nit ñi ne ci ëtt bi génnul yàgg lool mu daal di ne man di su ma nijaay xaw ma yàggaay bi lan moo ko war daal dikk ci néeg bi rek ne ko nijaay buyu mu laal ko rek fekk faatu na moom kii nga xam ne mooy sëñ Ablaye nga xam ne moo yoroon barab bi nii la wàccee liggéey ci dëkk bii di Porokhane ñu rob ko nag ci dend ak soxna Jaara
ci dend ak soxna jaara moom nag ku fi sëñ bi mos a yebal ngay taxawu barab bi boo faatoo ci barabu soxna jaara bi lañ lay rob nii la mbir ya demee sëñ Ablaay ñu rob ko nag ci weti barab bi suréewu ko woon dara nii la sëñ Ablaay noppaloo na bi loolu amee nag sëñ Ablaay wàcc na liggéey ku ko mën a wuti ci njàngum alquran nag nekkul fa Poroxaan nag daal di mel ni dafa gent barab bi daal mu ngi fi moom ku bëgg a siyaare boo ñëwee siyaare waaye jaar ci benn borom xam-xam boo xam ne dañ ci xamee dara moom nekku fa ndax ña nga xam ne ñoo fa nekkoon du ñëwoon borom xam-xam yi leeral lenn ci diina loolu taxoon sëñ bi wax ne nañ ko seetal ku mën a jàng alquran mu ngi fay jàng alquran muy sëñ Ablaay moom ñii la wàccee liggéey kon nag sëñ Ablaay wàcc na liggéey njabootam tasaaroo nañ dëkk bi dellu na mel na meloon ña nga xam ne ñoo doon cosaan ñuy gaañi Ture ak i rakkam ak i magam ñoom ñoo wéel nag dëkk ba nekk fa di toppatoo barab bi ku dikk ñoom nga fay fekk looy joxe ñoom nga koy jox ñoom ñoo ñu santoon Ture te ma waxoon la ko kon loolu moo xewoon bi ñu demee nag ba sëriñ bi dikk njaarim nekk fi nag mboolem seexi sëriñ Tuubaa yi dëkk woon Saalum ak feneen dikk si sëñ bi nag gën a yomb ci ñoom saa su ne nag ñuy jógee fa ñu ne di dikk njaarim di siyaare si sëñ bi di indi seeni addiya di yeesal seenu njébbal loolu nag ci la sëriñ Basiru Mbàkke Cheikh Mamadou Basiru moom it sëriñ bi joxoon na ko ndigalal nemmeeku si Poroxaan ndigalal nemmeeku si Poroxaan waaye damay dellu gannaaw tuuti rek kuy bëgg wax lépp dafa yomb waaye bi nga xamee ne sëñ Ablaay moom wàcc na liggéey ku ñuy wax sëriñ Baara Taal déedéet ku ñuy wax sëriñ Mbay Mbuuma nekk taalibe sëriñ Tuubaa dëkkoon Mbuuma moom mu ngi jébbaloo ci dëkk bu ñuy wax Gànnaar fa la jébbaloo moom sëriñ Mbay moom daan na def ne léeg-léeg mu ñëw Poroxaan siyaare soxna jaara ndax moom la sëñ Bàmba joxoon leetar ba ne ko yóbbul yëtal ma ko Seex Mabba suma seex su mag su defaral ma néeg ba ca la bokkoon waaye nag moom ba sëñ bi diggee loolu saa su ne xat mu jot dina jógee fam ne dikk Poroxaan siyaare si soxna jaara def ko muy waree fan ci moom kooku mooy sëriñ Mbay Mbuuma lépp la xam Poroxaan nag moom ci loxoom la jaare génn ca moo ci ëppoon taxawaay ndax moo ci ëppoon yitte moom sëriñ Mbay Mbuuma bi nga xamee ne nag néeg bañ fa defoon lépp yàqu na sëriñ Basiru nag daal di xebal taalibeem bu ñuy wax sëriñ Baarataal taalibe Cheikh Maba la woon bi Maba wàccee liggéey mu jébbal ci sëriñ Touba bi sëriñ Touba wàccee liggéey mu jébbal ci sëriñ Basiru muy sëriñam mu bëgg sëñ Basiru lool gëm ko lool wóolu ko lool topp ko yaakaar ko ndax dégg nga ne bi nga xamee ne sëriñ bi nee na ci yéen moom moo jógoon dem siyaare ji sëriñ bi ba sëriñ bi jox ko leetar boobu jox ko ndigal ngir mu jottali ko kilifa yu mag ya ngir ñu liggéeyal barab bi waxoon naa ko bu njëkk sëriñ Baara moomu nag mu ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax kër Yoro Xoja sëriñ Basiru mos nay jógee fi barab dikk kër Yoro Xoja doon ko nemmeeku si bi ñëwee fekkut ko fa mu daal di bàttale ne neel Baara bu dikkee na ma fekk fetto booba ñun suñu cosaan mooy fetto foofu fa la sëriñ Basiru daloon xatam bi sëñ Baara dikkee ñox ko mu daal di taañaan bëccëg bi dem fetto fekk fa sëriñ Basiru jox ko ndigal ne ko Baara foo fii nga ne damaa bëgg nga jógee fa dem seet ñaari dëkk yi fi la fi soob nga dëkk fa muy dëkk bi ñuy wax Touba la de ci ñombaato dëkk bi ñuy wax Touba ci fetto ci ñombaato wala fetto gii ñaari dëkk yi fu la nga neex man nga fee dëkk waaye foofii nga nekkoon moom bàyyi ma la fa na nga fa jógee mu daal di sëriñ Baara ne ko kon kay ma dem Touba waaye ndeke moom Touba googu moo waxoon ko turu Touba bi moo ko neex waaye dëkk ba
jubu woon ko sax ndax dëkk ba dafa sori sëriñ Baara daal di wàññeeku ñëw fetto ñëw kër Yoro forcé ay njabootam ne leen fokk dañuy toxu daal di fay jógee dem nag ci dëkk boobu ñuy wax ci wetu Saalum Diané la may fàtte daal di fa toxu moom waa dëkkam waa këram yëpp ba mu fa nekkee benn at jógee fa dellu saa dikk fetto bi ko sëriñ Basiru waxoon ne ko foofu ak fetto fu la fi gine mu daal di ñëw nag dëkkaat nag fetto nekk fi benn at wala ñaari at sëriñ Basiru dellu saat ba ne ko Baara dikkal dem Poroxaan soo demee nga wettali ko barab ba ndax gannaaw sëñ Ablaye ma fa newoon dem na te kenn nekkut fa ku dul ñoom gaañi ña fa nekkoon demal soo demee nga wettali ko barab ba nekk fa nekkal ma fa sëriñ Baara daal di jógee ne fettoo dikk nag Poroxaan def këram dànd nag barab bi sori ko lool lu jege hectare ngir booba jublu nag penku yëpp sëriñ Baara moo ko daan bay tooli suna sëriñ Baara nag bi mu nekkee Poroxaan ñëw fekk nag néeg ba fa nekkoon daanu na sange su ndaw si ko bant yi ñu ko defaloon mandarga rek moo fa ne mu ñëw na fekk sëñ gaañi mi nga xam ne moom la ko sëñ Bàmba wutloo woon mu ñëw nag ne gaañi sëñ ñëw naa dëkk si ak yow ci ndigalu sëriñ Basiru sëñ gaañi dalal ko mu jàpp pincum place boppam sore moom lool tàmbali na di toppatoo barab bi sëriñ gaañi it wéyal toppatoo barab bi ngir moo ko njëkk a gis ci ndigalu sëñ Bamba sëñ Baara ne moom gannaaw ndigalu ko fi indi barab bi ko fi indi kenn mënu ko koo teree toppatoo da koy toppatoo muy ñaar ñoo xam ne tase nañ ci benn bëgg-bëgg ba histoire xew na ca waaye sëriñ Baara nag gënoon a dëgër ndax sëriñ bi da ko noonu soo demee téel ma barab ba toppatoo ma ko muy sëriñ Basiru waaye sëriñ gaañu it bi mu xamee ne lii du mujj fu jag mu far wàññi loxoom sëriñ Baara daal di wuti gattax sàkket ko sàkketu lu mel ni kuy def wurumbalu ngooñ kon mag ñi ñoo ko njëkk a liggéey ci néegu rom comme ni ma la ko waxee ci nañ ko liggéey woon ci te xëdd ko ba loola yàgg ko sëriñ Baara moo ca topp sàkket ko sàkketu gattax ngir wane ne rek ne ndigale ma fi indi te maa ko war a yor te maa ko yor te daal di koy sàkket boo xasee sàkket nag tëj ko ku dikk boo duggee ca biir moo la hubbil noonu la sëñ Baara defoon diggante ma gaañe nag xawoon naa am jafe-jafe waaye gannaaw gi ñoom ñëpp dal nañ sëriñ Baara nag continuer yor barab bi ku dikk mu ubbil la nga dugg ci sàkketu gi tax bañ ca tegee ayat sëriñ Basiru del siwaat Saalum ku ñuy wax sëriñ Cerno Saar kooku sëriñ Cerno Saar taalibe sëriñ Basiru la woon mi ngi nekkoon Waalo bi mu dikkee nag mu sëriñ Basiru daal di wax sëriñ Cerno ne ko dikkal dem Poroxaan soo demee nga wéttali Baara ndax kat barab ba dama ko bëgg a dekkal soo demee nga wéttali Baara soo demee ngeen góorgóorlu ca barab bu baax lu ngeen man ngeen def ko ca sëriñ Cerno nag bi mu dikkee moom it waxtaan ak Baara dalal ko ci weti këram mu def këram waaye sëriñ Cerno nag borom daara la woon booba moom dafa tërbiyoon ba amit dongo mu ñëw dëkk ak Baara dem nag ca yoonu Ñooro jàpp fa pincum boppam sañ ci dëkk ba tuddee ko daara ñi koy wax nag daaru muñ a gën sëriñ Cerno moo sañcoon dëkk boobu ñuy wax daaru muñ a gën te ñu di koy wax sañ ci moom Mbay léegi wala sëñ Cheikh Mbacke mii def këram ga mooy ñooñu sant Mbay fa la sëriñ Basiru defoon këram ga ku ñuy wax sëñ Cerno Saar moo ko njëkkoon a sañ ci def ko daaray tarbiya ci fa ay dongaam ñuy liggéey sëriñ Cerno Saar mii nag ndegim kilifa la te borom man-man la ba mu fa nekkee ba ci diwén sa mu daal di waxtaan ak Baara ne ko barab bi nañ ko tabax dama ko bëgg a tabax sëñ Baara ne ko bisimilah loo mën defal loo mën nga def ko ci sëriñ Cerno daal di wuti ay maçon boobu maçon tabax ban moo xewoon te booba soose yi rek ñoo ko mënoon te soose yi ko man Njaabakunda lañ dëkk sëriñ Cerno daal di dem nag Njaabakunda waxante ay maçon yi soose ñu ñëw biñ dikkee mu ne leen barab bi laa bëgg a liggéeyaat daal di ko rëdd nag 4 mètres rëddaat 2 mètres yi ko wër daal di ko tabaxu nàppal soose yi ñoo ko doon tabaxal mu
mu fay leen biñ tabaxee ba noppi nag mu yéwee nag soosee ñu dem mu seeti nag menuisier bu ko daajal booba nit ñi ni xereñee nii yomb boobu néegu seng sax yomb Sëriñ Cerno daal dem àngale uti xotti seng dikk xoo maçon bi ñuy wax menuisier bu ñu doon wax jaata tàmbidu man gis naa ko Ñooro la dëkkoon moo ko daajal seng ba toujours ma nettali ko sax ay reexa nga ca dafa daaj néeg bu njëkk ba pare mu des perong bi ba mu daajee néeg bu njëkk ba nag fàtte ne néeg bi yaatu mu dellu gannaaw ànd ak seel ba daal di daanu ci diggante perong bi ak tabax bi ñëpp jàpp ne gaañu na waaye ku reelu la woon biñ dikkee naan ko mbaa gaañoo mu daal di siiñ ne man de gaañoo ma de moom kooku moo doon maçon menuisier bi dëkkoon ñoo dañu ko jaata tàmbidu moo daaj sengu maam jaara bu njëkk ba muy seng bu weex tal boo jógee Ñooro jëm nag ba Waalo ba foo mën a dem ci réew mi boo génnee Ñooro boo ñëwee ba ci tund Poroxaan yi seng boobu rek ngay séen ci xott seng wuñu xaj ci kaw fu ko mooy nit ñi dikk guñ fa kenn xamagul loo defee seng kon soxna Jaara la njëkk a tabaxal moom la njëkk a defal seng mu ne ci diggu àll bi waaye mën a toll foo toll séen seng bi ñu di ko wax nag soxna Jaara ñi naan borom seng bi ci Poroxaan ñu bari loolu lañ doon wax kon gannaaw mag ñële ñoo liggéeyoon néeg bu njëkk ba Baara moo liggéeyoon sàkket wa sëñ Cerno Sall moo liggéeyoon néegu tabaxu ban ba kon lii mooy ñetteeli yoonu liggéey yoo xam ne mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ Tuubaa ak sëriñ Basiru liggéeyal nañ ko maam Jaara nit ñi nag di jógee fu ne dikk nag di siyaare waaye siyaare bi moom sëriñ Mbay sëriñ Babacar Jëbu ñu koy Mbay mbuuma moo ko gënoon a farataal moo daan def at mu jot mu ñëw siyaare si ñi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne moom la sëñ bi yebaloon nag ñoo ñëpp nag dañoo mujjoon faatu mboolem ñi doon fekk sëñ Tuubaa ci seexam yi sëriñ Mbay mbuuma moo ci ëppoon xam-xam te moo ci mujjoon moo ci ëppoon yitte moo ci mujjee woon nag dëkk bii di Poroxaan di ñëw saasu ne di siyaare kon sëriñ bi kon siyaare soxna Jaara baa nga noonu ñu wéy nag ba ci màggal gi nag li ko sabab mooy bi nga xamee ne tabax boobu sëñ Cerno tabax na ko ba noppi nit ñi ñëw di siyaare si léegi nag ñooñu dañoo mujjoon wàcc liggéey sëñ Cerno Sarr dafa mujjoon wàcc liggéey sëñ Baara moom yàgg na fi soog a wàcc liggéey man gis naa ko sax fekk naa ko fi xam naa ko bi mu wàccee liggéey waaye tabaxu seng ndigam seng nañ ko moom du gaaw a yàqu nit ñi nag wéyal siyaare bi sëñ Mbay nag moo daan jógee ca dëkkam di dikk Poroxaan xat mu jot bu ñëwee wàccee fi kaamil siyaare daal di dellu këram ba mel ni siyaare bi daal saxal na ko ci xat mu jot di def loolu ba ama bel ci 1952 déedéet 1951 mu luyee oto mu jël oto déedéet taalibeem bu xamoon xalal abal ko oto camion boobu camion yi ñi ngi soog a xew oto bu ñuy wax xulumbaan xam naa yéen di ngeen ko xam mu xabal ko oto mu teg ca waa këram teg ca am xar teg ca saako ceeb ak diwlin dikk Poroxaan daal di nit ñi nag yëpp ko daal di ñëw biñ ko defee mu togg fa ab xañ ne daal fas na yéene saxal siyaare soxna Jaara bi fas na saxal ko xat mu jot waaye tuddeewut ko woon màggal siyaare rek la ko tuddeewoon bi ñu jàngee bi ñu ñëwee ba mu ñëwee nag ba nga xam ne yendu na fa defa ray fa ab gàtt togg fa añ bu baax wàccee fa ay kaamil moom ñi ko fekkele si woon la joxe ndigal nag daal di wax ne yéen mbooloo mi fi teew dama bëgg bu déwénee ci weer wii ci xayteel maamum koor la ko doon ne mu ne bu déwénee ci xayteel maamum koor wa ajjuma ja ca mujj maanaam ajjuma ja mujj ci maamum koor wa ñun ñëpp nañ fi tasee siyaare maam Jaara loolu maa ngi koy digal képp koo xam ne dégg nga kàddu ku demee na yóbbu kàddu googu tasaare ko kàddu googu nag tasaaroo ci atum 1951
tund wan ak jot ca dëkk yi ko wër yëpp nag yëg ko ci 1905 sëriñ Mbay bu may nag mel ni wax na waaye mel ni wax na lu ëpp ndax oote na te jaarale ko ci ndigal te moom lu muy def ci ndigal la ko war a def te xam ne moom taalibe tarbiya na xam na yoonu murit waaye woote na te tegu ko ci ndigal ca saasa nag muy yónnee nag ci sëriñ Basiru boobu sëriñ Basiru mi ngi njaareel ndaw la bi mu dikkee lam ko yónnee mooy soo demee ne sëriñ bi man de dama daan def at mu jot ma ñëw fii siyaare soxna jaara siyaare bii passé nag ren 1951 bi nit ñi dikk nañ wuy si nañ bu baax def naa fi benn gàtt wàcce naa fi nangami kaamil nit ñi nag wax naa leen ne bu déwénee nañu ñëw ñu def ko màggal sañu ma ko def nag ci lu dul sa ndigal moom itam sëñ Basiru daal di ko sasu diis a moo dugal boppam bi sëriñ Basiru ne ko dellul soo demee nga ne ko man kat mënumaa ñëw di seere di taxawee si foofu genn màggal te duut dama fa am kër soo demee nga ne ko su fekkee bëgg na ma ñëw di ko taxawale si mbooloo mi de na ma fa defal kër ndaw la daal dikk ci sëñ Mbay ne ko sëñ bi kat nee na su fekkee bëgg nga mu ñëw di ko taxawul si màggal gii nga woote nii danga ko fiy defal kër ndax moom mënta ñëw di jaar ci këru kenn ndax wax na dëgg sëriñ Mbay nag daal di buur nag yónnee xaat ndaw ci sëriñ Basiru ne ko na ma waxal kër gi fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee ndaw la dikkaat ci njaarim sëriñ Basiru wax ko li nga xam ne moom la sëñ Mbay wax ne ko sëñ bi nee na nga wax ko kër gi foo ko bëggee ndax bëggul koy rëdd foo xam ne bu dikkee du jubu sëriñ Basiru ne ko soo demee na ma ko defal ci gànnaaru xabru bi nga xam ne su ma génnee suma buntu ko jàkkaarloo ak xabru bi looloo tax sëriñ Basiru di defal ko këram gi foofa bi ndaw la dikkee nag wax loolu sëriñ Mbay nag daal di dikk nag Poroxaan waxtaan ak borom jàtt yooyu ñi nga xam ne ñoo moomoon tool yi xamal leen li xew ñu ne ko waaw li ko dalee fii ba dëkk sàngam ak kër sàngam kër sëñ Basiru xaj na fa ñu daal di ko jox nag kër ga pàkk ba ca déwén sa di 52 mu natt fa 100 mètres carré moo doon kër sëriñ Basiru bu njëkk ga sëriñ Basiru nag dellu nag sëriñ Basiru jàppal ko bés xebal ay dongaam ndax booba liggéey bi nga xam ne moo war ci kër sëriñ Basiru niti boppam yi ñoo ko mënoon ndax liggéey bu jag bu rafet boo xam ne ku ko gis naw ko moom sëriñ Basiru moo ci mënoon ñëpp sëriñ Basiru xebal aw nitam magi saalum yëpp ñëw nag Poroxaan man fa la ma fekk ñu rëdd 100 mètres rëdd fa juróom benn néeg yoo xam ne yii néeg bu nekk dafa am keesu boppam bokk la néeg sëriñ Basiru bi ñu sàkket ko sàkkete xat liggéey ko liggéey boo xam ne nit yor yi daan liggéey néeg bu rafet ñu def fa juróom benn kees bu nekk xam néegu boppam mu nekk néegi gan loolu mi ngi am ci atum 1952 dëppoog nag màggal gën a xëyteel maamu koor wa daal di dikk nag Saalum gépp nag ak yeneen goox dikkoon nañ at mooma juróom benn oto camion ñëwoon nañ ca fa la ma fekk te bokk naa ca bi nga xamee ne nag bés ba jot na sëriñ Basiru yónnee na ndaw yónnee it teraanga yoo xam ne moom lañ war a teraangale gan yi mu defe naa ñetti nag wala yónnee na daal bernde at moomu nag di 1952 dëkk ba nag bëri na nit ndax ñii dox ñii war sareet ñii fu waay mën a jógee ci Saalum dikk nga dëkk bi fees dell oto yi nag bëriwuñu woon de boobu oto bëriwut te yoon bu baax it taxu koon a am loolu nag ci la màggal gi ubbi ko bi mu dikkee nag atum 1952 lañ tàmbali màggal gi nit ñi bëri lool waaye booba nag sëriñ Basiru moom dikkutoon dafa xeble woon bi mu yeblee nag ndaw li ñëw ñu taxawee màggal gi barab bi nit ñi bëri lool di siyaare di dellu ku dikk bàyyi dara boobu nit ñi dañoo bëri njëriñ ba ñu noppee ba màggal gi wéyee ñu ramassé la fa nekkoon xool barab ba la fa nit ñi indi ci alal mu toll 200 000 te booba 200 000 xam naa ay millions lay doon ñu daal di ko jox sëriñ Mbay ne ko lii moo ruusee ci barab bi
sëriñ Basiru sëriñ Mbay bu ma jël xaalis booba benn dërëm laalut ko ca daal di ko takk jox ko gan ñi nga xam ne moom la sëriñ Basiru yebaloon ne leen yotal leen ma ko sëriñ Basiru moo ko moom ñooña dem nettali xibaar ba sëriñ Basiru xamal ko nit ñi ak màggal ga nam mel yëkkati xaalis bi jox ko sëriñ Basiru paqueté ak xaalis ba yónnee ko sëñ Mbay ne ko soo demee ne ko lii na ko jël def ko ci frais màggal gi ndax oto yi mu luyee ak xañ yi mu togg lii mënu koo saafara sax waaye ne ko jël def ko ci bis bi moo wàllam la bi ñu ñëwee ci sëriñ Mbay nag xamal ko ne sëriñ bi nuyu na la moo la jox lii lim joxe woon mu ne lum do ñu ne ko xaalis bi de yaa ko joxoon moo la ko delloo sëñ Mbay faxas loxo yi yëlëm daal di ne gëñ naa ci yàlla ne su fekkoon su ma liggéeyal sëñ Bamba léegi la may fayee chef du ma ko liggéeyal lii duma ko laal duma ko jege lépp xalal la moo ko moom yot leen ko lii duma ko laal noonu la ndaw la noonu lañ delloo sëriñ Basiru xaalis ba sëriñ Basiru ne leen dama leen doon seereel gëm sëñ Mbay rek de waaye xamoon naa ne du ko jël de loolu mooy màggal bu njëkk ga 200,000 lañ ca dajale jox ko sëriñ Mbay dell ko sëriñ Basiru def ko haddiya bañ ca tegee nag ay bés da sëriñ Basiru soog a ñëw seet si kër gu bees gi nga xam ne moom la ko sëñ Mbay defal ndokkeel si seen ci màggal gi daal di fas yéene nag ànd ak ñun ci màggal gi ba ànd ak ñun itam ci Poroxaan bu lépp loo xam ne xew na Poroxaan sëriñ Basiru moo koy taxawee kon sang bi loolu la ñuy wax ci diggante sëriñ Basiru ak taalibe yi murid yi dëkke woon Saalum nga xam ne moom lépp sëriñ Basiru moo doon seen lépp moom lañ doon déglu li leen sant la ñuy def duñ def sax ak tere xumala di def lenn loo xam ne lépp loo xam ne mooy bëgg sëriñ Basiru moo doon bëgg Cheikh Saalum yi topp ko toppi ndigalam kon sëriñ bi loolu mooy tàmbali màggalu Poroxaan 1952 lañ ko tàmbali ba léegi si dana war a nekk juróom-ñaar fukki màggal ak nangam xam naa waaw buñ cee ngeen calculé ko waaw incha allah macha allah yéen nga ànd ak seen télé bii di Xelcom xibaar ñu ñëw ci jotaay bu am solo bu ñu doon amal ànd ko sunu baay Lamine Ndiaye dëkk ca Saloum Kër Maba Poroxaan ñëwoon fi nag ziar si woon gars yi sang bu baax boobu fi ñu bàyyi ko mi sëriñ Cheikh Ahmad mu sëriñ Saliou dëkk fi nag ñu yalwaanoon ko ci xam-xam bu bari bi nga xam ne da ko amee muy histoire Seexna Ahmadul Xadim ak rawatina soxna Jaara ak Poroxaan ak sëñ Basiru yooyu kon incha allah dañuy ànd ak Baye Lamine Ndiaye mu dikkal nu ci ndax Poroxaan nettali na fa lu bari ba ni bërëb ba taxawee waaye dafa bëri seexi Saalum yi ñoo xam ne sëñ mag bi moo leen fa joxoon ndigal ñenn ñi sëñ Basiru leen fa joxoon ndigal ñu sonne fa lool te mu xam te ñu ci bari rek mu xam leen kon incha allah dañuy topp rek Baye Lamine Ndiaye mu ñëwoon na ci Poroxaan bu ñu génnee ci Poroxaan yi nag incha allah door a wéyal lu des ci liggéey bi bisimilah Baye Lamine. xam naa di wéyal waxtaan wi rek. ñu dalee nag ci dëkk bii di Poroxaan. ak soxna Jaara ak taarixu soxna Jaara ngir feeñal jaar-jaari mag ñi nga xam ne ñoo fare woon fii ci Poroxaan taxawee barabu soxna Jaara bi ci ndigaloon Sëriñ Bamba ba ni Sëriñ Bamba wàcc liggéey mag ñi wéyal liggéey bi ci ndigalu Sëriñ Basiru loolu la ñu bëgg a leeral nu mbir yi demee woon waxoon nañ ko ci njëlbeen ne ku ñëw ak gaañi jële moom moo jóge woon ci dëkk bu ñuy wax saam sës ci Poroxaan bi nga xamee ne Saalum am nañ seen jafe-jafe boobu nga xam ne moo jaxase woon mag ñi ci xaccoo nguur ba Poroxaan daal di tas maanaam ña fa nekkoon ñëpp dem góor gu ñoroog gaañi jële jógee ci dëkk boobu di saam dikk nag sanc fii ci Poroxaan nekk fi moo fa njëkkoon a dëkk gannaaw bu mag ñi demee moom la sëñ Bamba digaloon moom moo demoon ci yéen siyaare ji sëñ Bamba xamal sëriñ bi ne ko Poroxaan laa dëkk sëriñ bi battale ko ne ko soo demee nga fexe ba feeñalal ma barabu suma ndey ba mandargaal na ko danaa fa yónnee ñu ko toppatoose
sëriñ Gaañi def na loolu bi mu ñibbisee ittee woon a gis barab ba waxoon naa leen ko ca gannaaw ba gis ko moo magam juñ doon wax Mamour Jële ñu samp fa ay banti jana mandargaal ko ba nga xam nañ ne fii la soxna jaara tëdd waaye lu jiitu loolu moom kenn xamu ko woon ndax dëkk ba dafa tasoon nit ña dem te kenn ko ku fa nekk ku koy toppatoo nekku fa te it soxna si wax du boobu it turam feeñu lool kon Gaañi Jële daal moom la sëñ Bamba digaloon ne ko mandargaal ma suma barabu ndey bi def na ko na ko sëñ Bamba digalee woon ba loolu yëpp wéyee nag sëriñ Bamba yebal na fa keneen ku ñuy wax sëriñ Baarataal doomi sëriñ Baarataal taalibe Cheikh Ahmed Bamba la woon gannaaw bu sëriñam Mabba Xawa wàccee liggéey la jébbalu sëriñ Touba ci njaareem sëriñ Touba di sëriñam kooku itam def na fa liggéey bu am solo ndax sëñ Bamba bi nga xamee ne mag ñi sëñ Gaañi moomu liggéeyal na soxna jaara sangeesu bant suusa sëñ bi yebal na magi Saalum yi ku ci mel ni sëriñ Mbay Mbuuma sëriñ Mabba Xawa sëriñ Moussa Dramé ak ñeneen ñu liggéeyal soxna jaara xabrum bi muy néegu néegu xat boo xam ne waxoon naa ko ca gannaaw néeg ba yaatuwaay ba juróom benn mètre la yuroom gaxit gaag nam bindoo ya waxoon naa ko ca gannaaw jërub dellu bi loolu wéyee it néegu ga tax dafay yomba yàqu ndax àll ba daa bëri max ba loolu dañee ba yàqu ba dara nekku fa sëriñ Basiru bi nga xamee sëñ Tuubaa wàcc na liggéey sëriñ Basiru wutu ko ci Saalum sëriñ Basiru yebal na fa taalibe bi ñu wax Baarataal mu daal di ñëw dëkk fii ci Poroxaan moom it bi mu ñëwee fekk na fi Gaañi mi nga xam ne moo yoroon barab bi sëriñ Baara nag ne Gaañi sëriñ Basiru moo ma fi xewal mu ne ko man sëñ Bamba moo ma fi xewal mu ne ko xewalu la fi dalaa digaloon ne la feeñalal barab bi man nag suma sëriñ moo ma fi xewal te li ma sant danaa ko def loolu nag xawoon nañ caa am sax xaccoo loolu mënta ñàkk ci lu baax dañ koy xaccoo ñoom ñaar ñu am ca ay werante waaye mujj gi nag Baara moom dem wuti ga tax di ko rëdd fa lu mat 4 mètres daal di ko sàkket mel ni kuy ràbb wuru mbala ngooñ defa wutal ko xomb xamal ko ne ko fii ku fi dugg maa la hubbil loolu itam bëggoon xaake moo barab ba rekk la bi loolu amee sàkket woowa yàqu na ba sàkket woo yàqoo sëriñ Basiru yebal na fa kenn beneen taalibe bu ñuy wax Cerno Saar moomu nag yebal na fa ku ñuy wax sëriñ Cerno Saar moom itam ñëw na bi mu ñëwee sanc Poroxaan moom itam seexu murid la woon amoon nay dongo sëriñ Cerno sanc dëkk daaraay boppam ca yoonu Ñooro wa def fa daaraay boppam def fa dëkku boppam di liggéey nag kooku nag moo njëkk a tabaxal soxna jaara tabaxu ban boo xam ne booba sax tabaxu ban yombut waaye soose yu dëkkoon Jaabakunda la wooye woon ñoo ko tabaxal tabax ba muy tabax bu rafet boo xam ne bu tumurankee ndax la ko dalee Ñooro ba ngay dem ci àngale ba benn néegu seng boo gis amut booba jamono bi demewul nii loolu sëriñ Cerno Saar moo ko defoon moom itam ci ndigalu sëriñ Basiru ba tabax booba yàqoo sëriñ yàqoo sax waaye sëriñ Mbay Mbuuma mi nga xam ne moo saxaloon xat mu jot mu jógee dëkkam ñëw Poroxaan siyaare maam Jaara moom itam bi ñu xootee màggal gi ba nit ñi xoy si barab ba nag xat lool sëriñ Mbay Mbuuma dal di ñaan sëriñ Basiru ne ko dama bëggoon nga may ma ndigal ma yaatal barab bi ndax nit ñi daal xajuñ ci barab bi te tàng na lool sëriñ Basiru juboo caag moom sëriñ Mbay Mbuuma moom itam mu daal di ko tabax yaatal ko boole ko jàkk ca gannaaw loolu moom fekkee naa ko te bokk naa ca ba loolu yàqoo sax waaye sëriñ Basiru màggal gi ñu defoon atum 1955 sëriñ Fallu dugal ci nag loxoom daal di woote jàppale sëriñ Basiru ci woote bi daal di ne waaye na ñëpp dem Tuuba waaye na ñëpp dem Poroxaan waaye
daal di joxe ndigal ne waaye ne ñëpp dem Poroxaan waaye te looloo taxoon Bawal gépp nag ak Kajoor boobu daal di ñëw Poroxaan ci màggal boobu war a nekk atum 1955 nit ñi bëri lool jaaxal nit ñi lool lii de oote bi ëpp na ndax nit ñi seen wuy si gi ëpp na waaye loolu nag ba ci Sëriñ Fallu dugalee loxoom la nit ñi dikk bëri lool loolu nag taalibe Sëriñ Fallu biñ doon wax Al Samba Gueye mu dëkkoon Kaolack bari doole la woon daal di ba màggal gi wéyee nag mu yónnee ci Sëriñ Fallu xamal ko ne ko man de màggale woon naa ci sa ndigal waaye nag barab ba de nañ ko liggéeyee du noona ndax dañoo tabax barabu Soxna Jaara bi tabax jàkka ci ginnaaw daal ñoom daal jékku dara te jàkka ji it amul perong amul dara dafa doon 8 mètres rek ñu xar ko ci digg dagg ko ci digg genn wàll ga ca kanam ci xamu bi li ci ginnaaw bi jàkka ji mu jagadi lool Sëriñ Xaal Sàmba gi nag wax Sëriñ Fallu ne ko damaa bëgg nga may ma ndigal ma tabaxaat mu juboo ci ak Sëriñ Fallu Sëriñ Xaal Sàmba gi daal di sarse ciment ak fer daal di indi ci saasa ci njeexteel màggal gi daal di koy indi mu ngi daal di dal ca tabax booba nga xam ne Sëriñ Mbay Mbuuba moo ko tabaxoon daal di ko toj ci lu gaaw dégagé mool ya pàkk ko ba mu seet ngir bëgg koo rëdd jumaa waaye nag ndekete yëgoo xuñ ci ak Sëriñ Basiru yëgoo xuñ ci ak Sëriñ Basiru loolu nag maçon ya nga xam ne moom la Sëriñ Fallu xebaloon mu ànd ak Sëriñ Daam Buso ak rakki Sëriñ Daam bi ñu wax Sëriñ Ibrahima Buso ñoom ñoo ñëwoon ngir taxawu si liggéeyu jumaa jooju ñu naroon a tabax ci Poroxaan waaye ndekete yëgu xuñ ci Sëriñ Basiru biñ tojee barab bi nag ba war a xëy tabax rëdd magi dëkk bi nag soog a yëg ne liñ def du noonu Sëriñ Basiru daal di koy yëg nag daal di ñëw ak si leen ci guddi la ñëw booba kuy gone fekkee woo ko ndax booba gone yi nelaw la Sëriñ Basiru daal di ñëw dajale magi Poroxaan yépp man sama baay ci la bokkoon te jaww dina Sëriñ Basiru la woon Sëriñ Basiru ko fa indi woon ngir mu taxawu si liggéeyam Sëriñ Basiru ci Poroxaan Sëriñ Basiru ñëw dajale leen ñëpp yadd leen waxtaan ak ñoom yee leen ne leen fii kenn waru fee def dara lu ci sama ndigal lépp lu fi waaye di def dama ko war a yëg su ma ko yëgee wax leen ko ngeen ànd ci ak ñoom waaye nit jógee feneen dikk rek di fi def lu mën a doon juum ngeen te lii bu leen ko defati bugguma lii ndax ñoom ñëpp Sëriñ Basiru moo leen fi indi woon kon ci ndigal lam lañ war a wéy mag ñi keroog da ca am ñu rusu ba mujj dañoo daanu di jooy loolu fekkee naa ko bi loolu amee nag Sëriñ Daam mi nga xam ne moom la Sëriñ Fallu yebaloon ngir mu taxawu si barab bi moom itam am kersa lool moo ko rakkam jee ñoom ñu daal di dem ñibbi téléphone yi nag dox diggante Sëriñ Fallu ak Sëriñ Basiru lañ waxante nag moom xawma ko waaye daal liggéey ba foofa la yem bi mu yemee foofu it wax nañ ne Sëriñ Fallu dafa wax Sëriñ Basiru ne ko man dama la doon dimbale rek Mbàkke mbir mi sa mbir la Poroxaan sa Poroxaan la lépp nga doon jël ko ciment bi fi ñëwoon nag lépp lu fi dikkoon ngir jumaa ji jël ko def ko nu la soob man dama la doon jàppale rek jéggulu ko looloo taxoon diggante Sëriñ Basiru ak Sëriñ Fallu ñoom jàmm rek am seen diggante ndax lépp lu ñu def dañ cey déggoo lale erreur la woon ak yéene juree rek moom la taalibe yi xamoon ba bëggoon a yeesal barab bi te yégaluñ ko Sëriñ Basiru waaye bañ waxtaanee juboo nañ ca ba Sëriñ Basiru jël ciment boobu nga xam ne moom la fa taalibe yi indi woon ñu mooy ko moolee àndir daal di ko tabaxal ko Maam Jaara ci tabax bu gaaw boo xam ne terrasse la ci suma kanam la loolu kon dafay nekk beneen néeg kon loolu ni nga ko gisee mooy barabu Soxna Jaara bi daal ci ko njëkkal liggéey mooy gaañi jële ci ay bant la ko defoon muy sange ka ca topp mooy Sëriñ Baara Taal sàkketu ga tax la ko defoon déedéet ka ca topp mooy magi mur yi Cheikh Sëriñ Tuubaa yi moom néegu rong lañ ko defoon bu yaatu ni ma la ko waxee rek boo ko seelu da nga ko dégg ka ca topp mooy Sëriñ Baara Taal ba néeg boobu yàqoo ba mu ñëwee moom da koo sàkket mel ni kuy sàkket bu mbalu ngooñ ka ca topp mooy Sëriñ Cerno Saar moom moo ko tabaxoon tabaxu banko soose yi ñoo ko tabaxaloon ka ca topp mooy Sëriñ Mbay Mbuuma
moo ko defaroon moo ko tabaxoon tabax bu gudd boo xam ne xam naa dana war a mat 8 mètres guddaay mu xaaj ko ci digg bi ca kanam di xabru bi ci gannaaw di jàkka ja kon sëñ Mbay Mbow moo defoon loolu defe naa mooy juróomi yoonu liggéey de ko ca topp mooy sëriñ Basiiru ciment bañ fa indi woon waroon a toj tabax ba tabaxee ko moo ko tabax ci àndiir tabaxu àndiir terrasse waaw ko ca topp nag mooy sëñ Moussa Basiiru sëñ Moussa Basiiru nag gannaaw bàyyam nag mu daal di ñëw nag moom itam am taxawaay bu ma sëkk ci Poroxaan indi léppam nag fas yéene dëkk ak waa Poroxaan moom mel ni sax bëggutoon a dellu fenn pour Poroxaan la defoon baasam bi mu ñëwee nag la daal di taxaw temm ci tabax fa jumaa ju mag a moom sëriñ Basiiru daal di tabax boobee nga xam ne sëriñ Basiiru moo ko defoon nag muy ab terrasse mu toj ko tabaxal maam jaara beneen tabax bu mel ni bii ci nekk nii wuutewu dara booba nag waaye dafa ndawe ba mu ko tabaxee ba noppi nag muy tabax bu seer bu yéeme boo xam ne millions yu bëri la ca def matu sax fukki at mu ne tabax bi dafa tuuti te jamono te day tàng dañ koy dindi xaat mu xiim ñëpp tabax bu mel nii nan la ko nit di mën a tabaxee amul fukki at yàqu dara nit ku ci rafet lool waaye sëñ Moustapha ne nañ ko yaatal gi am na ci solo lool ndax nit ñi dañuy bëri te duñ ci xaj loolu tax ne sëñ Moustapha toj tabax boobu nag rëddaat beneen tabax bii nga xam ne moo ci mujj nii nga xam ne sëñ Moussa Basiru moo ko rëdd tuuti wut ak bu njëkk ba dara nag waaye bi mu ko liggéey nag bañ dem ba nga xam ne xëdd nañ ko sëñ Moussa Basiru daal di wàcc liggéey sëñ Mouhamadou Mountakha wuutu ko ci liggéey bi wéer liggéey ba nag mooy xabru bi mooy tabax bii ngeen di gis ci xabru maam jaara bi tabax bu rafet bu yaatu bu taaru boobu leen sëñ Moussa Basiru moo ko tàmbali ba xëdd ko waaye sëñ Mountakha moo ko yeggali ci nii rëdd nag jumaa ji mag ji nga xam ne moo ko faree kanam jumaa ji nga xam ne sëñ Moussa Basiru moo ko fa defoon amoon na yéene toxal ko ndax fii mu nekk daal jiwut ko te itam bëggoon na it jeneen jumaa ji gën a dëppook jamono ba daana ko wax dongo yi ba ñëpp xamoon nañ ne moom tabax bi foog sëriñ Moussa Basiru dana ko tojaat tabax ko muy jumaa ji nga xam ne moom la sëñ Mouhamadou Mountakha tabax nii tey sëñ Moussa Basiru moo ko njëkkoon a tabax ci tabax bu yéeme bu rafet waaye bi sëñ Moussa Basiru wàccee sëñ Mouhamadou Mountakha wéel yéene sëriñ Moussa Basiru ja rëdd nag jumaa ji nga xam ne moo fi mujj ni tey ci kanam soxna jaara ca kanam xabru soxna jaara ba tabax ko ba mu àgg te mooy tabax bu yéeme bii ngeen di gis tey muy xabru muy jumaa yi Poroxaan ji sëñ Mouhamadou Mountakha moo ko rëdd déedéet du Mouhamadou Mountakha sëriñ Baara Fallilu boobu mooy xalifa général moo teg xeeru njëkk wa waaye sëriñ ci yéene sëriñ Moussa Basiru jëm yéene woon waaye ci ndigal sëñ Mountakha sëriñ Baara moo teg xeeru njëkk wa waaye sëriñ Mouhamadou Mountakha moo ko taxawoo moo ko xàggali ba tawa bi xàgg mel nii tey adduna yëpp di ko yéem kon Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéeyam ci Poroxaan ñëpp teg nañ ci ba gis nañ ko ak yeneen i liggéey yoo xam ne yi Mouhamadou Mountakha taxawee na ko kon ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàggal ko fi yàgg ànd ak wér barke Cheikhul Khadim waaw kon Serigne Gueye loolu mooy tabax yi nga xam ne liggéey bi nga xam ne mag ñi liggéeyal nañ ko soxna jaara kon soo ko seetee day mel ni man na juróom-ñaari yooni liggéey yoo xam ne kenn ku ne def nga ci sa yitte ci ndigalu Sëñ Tuubaa kon lii soo gisee ma dugal ko ci waxtaan wi bëgg mu gën a leer bëgg xam ne yoonu murit yoonu liggéey la murit fu seen mbir mën a àgg liggéey moo ko fa àggalee lii bu fekkoon dañuy yaafus wala ñu kii luñ def rek day doy ak ñoom ñu ne doy na waaye yoonu murit dara du ci doy tànki kanam la amul tànki gannaaw day dem di dem kenn xam fu mu jëm kon lii lañ doon tàmbalee waxtaan ci barabu soxna jaara bi incha allahu dinañ wéy nag ci jaari sëriñ Basiru ci Poroxaan diggante mag Cheikh Sëriñ Tuubaa yi nan la def ba farewu Poroxaan ba nga xam ne lépp ci kàddum lay jaar te Sëriñ Tuubaa amul ko moom kenn nde du ci taaw du ci caat kon sëriñ Basiru taxawaayam ci Saalum ci la ñuy bëgg
ci la ñu bëgg a jublu nag leeral kan mooy sëriñ Basiiru kon sëriñ Guèye ma delloo micro bi nga teg ci kàddu rek bismillah. asalaamaaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf si Baye Lamine Ndiaye di fàttali mbokk yi ni yéen a ngi Xelcom Xibaar TV di santaan bu baax rek di sàkkuwaat ngeen ñaanal Baye Lamine suñu borom gën a yàggal te gën ko wéral ndax li mu ñu nettal ni nga doo dox borom ko feneen ndax leeral na la Poroxaan bañ fay denc suñu maam Soxna Jaara ak na Sëñ Tuubaa defoon ba barab ba réeru ko natt ay xasab ak diggante ba garab ga kon noonu la ko toppe ko ba ni Sëñ Tuubaa ñëwaatee ci yéen yónnee pour ñu xoole ko barab ba niñ ko xoolee barab ba ñi fa Sëñ Tuubaa njëkk a yónni ak ña fa njëkk a nekk di fa jàng kaamil ak di toppatoo barab ba ak liggéey yan fa jot a liggéey yëpp noonu lañu ko leeral moom leer nañ loolu nag lu am solo la loo xam ne si macha allah fa tabarakallah dañuy ñaan rek suñu borom gën koo yàggal te gën koo wéral سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا